salaamaaleykum wa rahmatullah. secret bii ñu leen di fas yéenee jox képp koo xam ne bëgg nga suñu borom tabaaraka wa taala defal la alal ju bari jéggal la say bàkkaar teg ci may la njaboot gu barkeel na nga def secret bii nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala lépp nag alquranul karim la téereb suñu borom tabaaraka wa taala waaye bala ñoo tàmbali ñi ngi lay ñaan nga em te di la ñaanal soo ko emee yàlla na nga ab gërëmal suñu borom tabaaraka wa taala ñi ngi lay ñaan nga emee vidéo bi te boo ko emee yàlla na nga am ngërëmul yàlla soo ko emee yàlla na nga am fajug aajo zahir ak baatin ku wax amin yàlla na nga gudd fan ànd ak wér-gu-yaram ànd ak fajug aajo àdduna ak àllaaxira kon wax leen amin ci commentaire yi ndax ñaan yi jar na ko incha allah su ngeen ñu toppee ñu leeral leen naka lan koy jëfandikoo ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والجاه اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما mbokki jullit yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen andil tey njëriñ lu am solo ci njëriñul astaghfirullah xam ngeen ne astaghfirullah mooy jéggalu yàlla sun borom sàkku ak njéggal ci sun borom loolu yàlla moo ko dégle ci alquran lu bari istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran jéggalu leen seen borom yéen doomu aadama yi ndax seen borom kat jéggalaa kon la jéggalu nag ak tuub dafa am ci waxtu yuñ koy def am waxtu woo xam ne saa bu fa jaam bi àggee di ko soog a def dees ko ko nangul kon nag nañu gaaw te jéggalu suñ borom ci waxtu wu nekk sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci xadis boo xam ne ñi ngi ko suloo ci abu hurayra radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana jéggalu suñ borom tabaraka wa taala bis bu yàlla sàkk juróom-ñaar fukki yoon am riwaaya bu ñëw ne téeméeri yoon loolu lépp nag day wane ne yonent bi nga xam ne moo gën ci nit ñi yàlla jéggal ko lépp lu masa lépp la jiitu woon ak la mujjoon ci ay bàkkaar fekk waxin la ndax yonent du def bàkkaar loolu day wane ne ñun ñii nga xam ne ay simple jaam lan yoo xamante ne jamono fu mu toll gàllankoor yu bari na taq-taq yi bari na kenn waruñu cee mën ci jéggalu yàlla kon nañ ci bàyyi xel waaye bi façon jéggalu nag dalay ubbil say buntu far di joxe njéggalu suñ borom di la defal wërsëg bu yaatu lool saa yoo xëyee deel wéerlu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran wa yaj'al lakum anhaaran ngeen diyam wa yaj'al lakum anhaaran ngeen wérdu ko fekki yoon ak benn teg ci astaghfirullah 7777 fois maanaam juróom-ñaari junne yoon ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar nga di ko saxal bés bu yàlla sàkk da nga am njéggalu suñ borom ndax yaa ngi jéggalu yàlla te yàlla nee na jéggalu leen ma jéggal leen alhamdulilahi rabbil alamin muy secret bu am solo lool yal nañ ci yàlla saxal képp koo xamante ne yaa ngi koy def na nga rafet njortu ci ne suñu borom jéggal na la suñu borom jéggal na la moom mi wax ne deen ma jéggalu ma jéggal leen waaye yàlla dana la ubbil say buntu wërsëg ndax xam ngeen ne bokk na ci yi nga xam ne day xañe wërsëg mooy bàkkaar mooy yàlla bari waa na koo xam ne ay mbiram daan dox ba mu yàgg mbiram dëgër këcc te lenn waralu ko lu dul bàkkaar yi mu def bàkkaar yooyu nag boo ko jéggal la ba yàlla jéggal la ko dalay ubbilaat say buntu kon nag yàlla na nu yàlla dimbale te dooli na tawféex ba musal ñu ci bàkkaar waaye saxal ñu itam ci jéggalu yàlla suñ borom tabaaraka wa taala bi nga xamee ne mën nañ ne mooy buntu bi nga xam ne bu la ko suñ borom buntu bi nga xam ne bu la ko suñ borom tabaaraka wa taala ubbilee xañu la yërmandeem xañu la njéggalam te ku yàlla xañul yërmandeem xañu la njéggalam rek xañu la aljannaam kon nag alhamdulillahi rabbil alamin